Ada agsi na ah Zene bu ndaw ok Ada agsi na Ada mu ngi doon xaaral ñu nii Ada agsi na Ada agsi na Liss Ndiago waaw amin waay yàlla nañu ko bàyyi incha allah amin amin Ada Fass numéro 2 noonu mbokk yi mooy dugg noonu ki nga xam ne muy moo war a bëre ak Zene bu ndaw Ada Fass numéro 2 moo war a bëre ak Zene bu ndaw coach bi daa mel ni dafa blessé match masa coach ñu noonu Ada Fass numéro 2 mbokk mi dugg noonu te boobu ngeen di gis Ada Fass numéro 2 moo nekk ci biir kii moo war a bëre ak Zene bu ndaw kii moo bàyyi ko Kër Massa war a bëre ak Zene bu ndaw bu Grand Yoff Ada Fass numéro 2 ñu noonu mbokk yi Zene moom dugg na bu yàgg Zene bu ndaw dugg na bu yàgg moom ñu noonu mbokk yi Poutine bëreegul Poutine mu ngi ci biir Poutine dugg na mais bëreegul Bébé Yile moo ñëw le 19 waaw baax na ba le 19 incha allah ñu fekkee ko incha allah Mama Ndiaye maa Siteu nag maa Siteu bëreegul Fass numéro 2 mooy dugg noonu mbokk yi l'entrée de Ada Fass numéro 2 bi moo war a bëre grand combat yi moog Zene bu ndaw bu Grand Yoff noonu mbokk yi Ada Fass numéro 2 mu ngi noonu mbokk yi mooy dugg noonu Ada Fass numéro 2 moo nekk noonu ci porte mbokk mooy dugg noonu Fass numéro 2 Wah, gila am na rek. abonné leen ngeen partagé ñu bëggalante bu baax a baax ak yéen mbokk yi am contentement bu baax ci déglante ak yéen ndax nee naa leen li ngeen soxla leen ko seen mbir nag mooy suñu yitte partagé leen ñu laay bi te ngeen abonné rek
jamonoy di ko marqué jamonoy démb ba jóg foofu arène nationale yi yéemu damaa yàgg te dañ ciy yàgg ba wul dara war nañ la delloo damaa yàgg man yàgg ba wul dara man benn bés yéemu ma bés bu ne fekk naa ko ci yàgg bawul dara boobu si doon wax mu yàgg ba wul dara yàgg bawul dara jaara moo ko moom bu ne yéemu léegi soxna jaara yàgg bawul dara la bilaay déggal loolu ay waay 22 avril kon 22 avril ah déggal loolu ah jaara yaay Sénégal jaara soxna jaara yaay lamb soxna jaara yaay lamb soxna jaara yow yaay lamb yow yaay lamb soxna jaara bilaay ah bés du la jaaxal man faawuma kenn bés du la jaaxal kenn rek laa faaw ci la muy sama bopp sama jëmm ji info bi ma am mais faawuma keneen toppuma kenn man bés bu ñëw rek mën naa koo gérer ndax dem ngeen teg dem tëj laa yemale ceeb rek laa fay leen. mais Khalifa lamb ji pay-per-view la moo tax. ah Imaam loolu la de lamb ji pay-per-view la loo ci xam. waaye man dara yéemu ma nee naa leen ci kanam tuuti ma jox leen face à face Serigne Modou Niang ci kàttanu yàlla. suba dina ñëwaat arène nationale ginnaaw suba dañuy ñëw arène nationale yaa tëgg tey tëgg suba mënul la loolu Baye Ndiaye rek a ko fi def le 19 20 Baye Ndiaye kese ko fi mën te di ko def keneen mënu ko ku mën a tëgg tey tëgg suba kan la Baye Ndiaye seul ñu def keneen ku ko mën defal boo ko mënee ni mu ko mënee da nga koy defee ni mu ko defee ak ku ko mën. waaw soxna jaara waay. mënu ko. boo gisee tey jii bu subaa da ngay ak say kaake amal keneen la dogal suba Omar Saliou mooy ñëw Sénégal production doomu Grand Yoff bi taal bi Serigne Saliou mooy ñëw si maar bi Popo mooy ñëw doomu ñàkk rob doomu Tiwaawoon pënd ma ne la jeudi maar mbay mooy ñëw le monument de Yeumbeul vendredi dañuy boos Assane Ndiaye moo ñu woon DSS samedi dañuy ñëw. ngërëm et dimanche dañuy ñëw nee naa la ba looy bañ ñu ñëw bu ko jàppal sax. ah Imaam yaa wax loolu. nga ne soxna Jaara mooy rabu arène nationale. nga ne soxna Jaara mooy rabu arène nationale. Imaam yaa ngi tooñ de. Imaam Imaam yaa ngi tooñ de. dégg nga. yaak ma kan ak Abdoulaye. ah waaw baax na. bu leen cyber léegi nag cyber daa xew. daa xew de. dama leen di yóbbu cyber. bu ngeen demee ba jàkkaarloog Saliou Dicko. bu ngeen demee ba jàkkaarloog Saliou Dicko du ngeen xam li ngeen di wax. bàyyi leen ba jàkkaarloog Saliou bi laaj nañ ko bàyyi. bu ngeen demee ba jàkkaarloog Saliou Dicko. yow Imaam xaaral rek li ngay bëgg julli yëpp boo demee ba jàkkaarloog Saliou Dicko ah waaw baax na. ma xool fan ngay laal si jaada bi ne da ngay julli yow Imaam. Imaam bàyyi soxna Jaara mooy yàgg bawul dara soxna Jaara lépp fii la ko fekk Iba Mar Assane Diouf Iba Mar ba léegi ñoo nekk di tooñ Imaam waaw baax na bilaay Imaam yow porte plainte bi man dinaa bokk si ñu koy jàppale ñu porte la plainte Saliou Dicko mi nga jàkkaarloog moom Imaam di nga jàkkaarloog Saliou Dicko de yow xaaral rek mais lu da nga koy wax yow rabu arène nationale Imaam léegi lan la yow loo yóbbee soxna Jaara ci réew mu sell bi boo koy naan rabu arène nationale Imaam yow kii lii noo ko mënee Imaam ah waaw baax na ah promoteur boobu nga xam ne ba mu demee kii léegi daa yaay. Baado ah. toogal naa ko Iba Mar Diop jaayal ko biir. ba lay wax. Aline Petit Mbaye ku xalaataat pour Petit Mbaye ci nit ñi. ah yan lamb la tëggul te Iba Mar Diop. jërëjëf. barke borom Touba. ah yàgg de. daa yàgg. yàgg bawul dara. wala ko yàgg bawul dara. yàgg bawul dara mooy cité di wax. Imaam ngeen lan ngeen rab Chris moo ko mën Imaam yow mii Imaam yaa ngi tontu Imaam yow nee naa la yow foog nga yóbbu la cyber. nee ko woo naa Chef Faye. dégg nga nee na woo na Chef Faye. nee
soxna Jaara woon na Cheikh Faye ah baax na instant ni Cheikh Faye mu ngi leen di waaye ñëw unité 11 ñoo fekkale foofu sa koñ baax na yor na sa localisation dégg nga waaw baax na defal attention de da ngay bëgg julli yëpp si yow ni julli li ngay julli balaa ñu lay jël si julli lay julli gaaw lawal si yaada bi mu gaaw julli li ngay julli temps imam mu ngi noonu daal day na waar de nee na daa dugg xëluwa baax na waaw yi révélation ngeen lan 59 far la am nee na Cheikh Faye sama waay la nee na Cheikh Faye waay ma nee na 59 far nga am Jaara imam man sama fara ñi taxaw ci buntu bi di ma gam ko taxay bu ko ma nak yow saara gi leen tufala ngi ni ci buntu bi mam baax na daal imam yaa ngi tooñ de imam boo taxee mbay sa ni fase na imam yaa ngi tooñ de te Cheikh Saara ngi nii taxaw ci porte bi Cheikh Saara ngi nii taxaw yaa awa war na yàlla bu ma Cheikh Saara taxaw di yéen a tax imam bàyyil tooñ borom Touba suma tax away di laa def mu ne ma am nga far parcelle sama ngoro gi neex kaay dañuy yàq der bàyyi leen li ngeen di def ay yàq der lañ mën bàyyi leen li ngeen di def ba dañu kallaayor rek dañu kallaayor gaay yor ko sandra bu waxaat da nga kaay bu waxaat borom victoire bu rëy waa ngi nii Alioune Seye junior a ngi mel le vainqueur de Njaxas gi borom victoire bu rëy waa ngi noonu muy daan Njaxas gi daan na journaliste yi door nañu ba nu tëdd xale yoo ko xamul nag muy daan Njaxas gi door nañu ba nu tëdd nun presse bi xale yoo ko xamul daan Njaxas gi parlete ku taxaw na li nga def yow doo nga ko sañ di ko Alioune Seye ngi noonu Alioune Seye junior a ngi noonu seen bopp nga doog a door mbër mi borom victoire bu rëy borom victoire bu rëy baa ngi noonu nga xam nga ne man fu ma jàkkaarloog yow nga am lamb boo ma teralee yàlla wan la ko taalibi Serigne Babacar Sy bu mag bi ci réew mi nee naa la sax koñ naa la fekk ñu jàkkaarloo waaye ceddo mi nga door rek moo mën a xari woon ceddo moo ne woon sarax bi nga ceddo ko wax nga Lamine Seck ceddo moo ne woon sarax bi yow daal yaa moom lamb ci ren moom ku la joxul kado da laa mere door nga ceddo gaarawaale nga aboo fii bu wax nga Lamine Seck baa ke borom si kóori sama xarit baa ngi nii Alioune Seye ngi noonu imam yow nag lii nag tendance la nag yoo nga far yi 60 far non imam nag déedéet lii moom dafa ëpp imam nag lii yow tamit imam loo bëgg yow tamit imam loo bëgg imam bàyyi yàq dara imam 60 far ay imam léegi wàññi ci ñaar ay imam ne ko na wàññi ñaar ay imam wàññil ñaar imam baax na daal imam wàññil ma ñaar imam bàyyi tooñ li may màggale am na ñaar ñu ma joxut paas fase naa leen dégg nga imam wàññi na ñaar kon wàññil ma ci ñaar wàññi na ñaar mu des 58 am na mbër bu bëre ba daan de ban mbër la boy Tigiri moo daan jël bu rëy Tigiri moo daan jël bu rëy moo daan Ama Junior Tigiri ngi noonu mbokk yi moo daan Ama Junior Tigiri nekk noonu mbokk yi Tigiri moo daan Ama Junior mbokk yi commencé na kay waaw Tigiri moo daan Ama Junior imam mooy deuxième combat bari jeex na kay ñëpp dugg nañu waaw imam nga ne kon li ngay wax am na waaw baax na daal imam tey daal tooñ daal yow sa takkusaan bi daal tooñ nga ko bëgg a jàppee tey sa julli takkusaan bi nanguwul nangoo yàlla la neex de ma doon wax sama màggal Tuuba ren gi bu nangoo yàlla la neex sa julli takkusaan bi imam tey nanguwul de imam sa julli takkusaan bi yow daal ni nga nekk daal di def daal soxna Jaara di ko tooñ di ko sosal waaw baax na sosalaate baaxul imam bàyyi tooñ di ma sosal lii baax na daal